yàlla rangu koy médaille diwaan ba jox ko seeni gaay keroog la bàyyi Serigne Saliou Mbacké borom gotoon nguur dimbali moo leen fi yàlla bind. kon loolu la muy tekki mooy wali taquudu xablak talabi waaye wali taquudu maa widaadiya xatar bokk na ci may yooyu yàlla may Serigne Touba bis bii benn la woon ci àdduna mboolem góor yàlla yi ci misaal ku ko tàllal yàlla bañ bis bii benn la woon ci àdduna mboolem góor yàlla yi ku ko masaan tàllal yàlla bañ waaye keroog bi Cheikh Ahmadou Bamba tàllalee la ko yàlla jël jox ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lan mooy firndeel li ma wax jàngal Minanul Baaxil Xadiim inna allaha taala kastafa li awliyaai maqaamil asas indahu wala yanaalu bil bara min aqsamil balwa falam yatarasa ila Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Cheikh Mouhamadou Abou Ali Kounti borom Njaasaan moo wax Sëriñ Mabandi Njaay ne ko Sëñ Tuubaa tubaab bi jàppuñu ko ngir sànki ko ab yan la woon bu yàlla doon bëgg a jox nit yàlla yi kenn amul fitu yanu ko te mooy yoonu géej gi keroog ñëpp a gantal yàlla ne ko attanul yan bi mënuñu koo yanu waaye nee na keroog pencum yàlla amul ku teeñu yanu yan ba ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul loola mooy dem gii mu dem ci géej gi loola mooy gàgganti mu gàmmanti gànnaar loola mooy may yi yàlla may Cheikh Ahmadou Bamba ci góor dootu ci fekk Cheikh Ahmadou Bamba kon loola la muy tekki rek mooy Sëñ Tuubaa li mu wax ne yàlla jël na mboolem teraanga yi ak yu baax yi jox ma mooy tey yoonu géej gi itam sunu borom jaay ko Serigne Touba Sëñ Touba am njëg jënd bi mu jëndee yàlla doore fay Cheikh Ahmadou Bamba lii moo dal Serigne Touba ci yoonu géej gi ndax buñ fàtte ne jamono ci Serigne Touba bi téeñu di dem ci yan bi ba tax muy am màggalu Touba Sëñ Touba moo bind wa minhum man in raa nasaraani yaxsibuhu min malaa'ika rahmaani yéen jamono ji may téeñu dem ci liggéeyal Yonent bi ci géej gi ku ma sant jàkkaarloog ak tubaab da nga koy ragal ba mel ne ku gis malaaka te Serigne Touba li nga xam ne moom la doon wax fii ba tubaab yi génne ko ba mu demee ca réew yi tubaab ya loola la leen doon wax nee na li ma wax fii ci yàlla ba tax ñu yóbbu ma ngir sant ma ba ma jàkkaarloog tubaab yi loolu laa leen doon wax inni uqaatibu nasaara turra fi ardihim li malikin muttara tayaqanu bi annani lillahi abdun qadimun li rasulillahi nee na jàkkaarloo naa tubaab ya ci seen réew yi di waxante ngoom di leen wax ne man Xaadimu Rasuul mii du ma jaamu ku dul yàlla du ma liggéeyal ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolee nag mooy li may Sëñ Tuubaa li mu am ci digganteem ak boromam may yoo xam ne may yu beru bokk na ca may yooyu yàlla may Sëñ Tuubaa ci bisu Màggal Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba nee na inna allazina saidu fil maarik mujahidina kullu abin musrik lian nawaalu kulluhum yaabituni fiihi wa kullun sairan li watani Sëñ Tuubaa nee na sahaaba yi àndoon ak Yonent bi dem di xare di Badar sahaaba yi àndoon ak Yonent bi ba tax ñu am ngërëmul yàlla doon ay sahid nee na yàlla may na ma loo xam ne danañ ma ci ñee bisu màggalu Touba dañuy jóge ci seen biir bàmmeel ñëw di ma siyaare si Touba di ànd ak man sama mbégte sahabatul kiram sax dañuy màggal ci Touba loolu la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wax